mbokki téléspectateur Mourchid TV ànd ci ak internetu Ken Bëggul TV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi amaat mbégte bu yaatu di talalaat suñu micro doomu borom bàmmeel bi ñu gën ko xam ci Ken Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy sang bi ñu ngi lay nuyu. soxna ñu ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suñu borom jërëjëf. comme niñ ko mën di amalee semaine bu jot dañuy ànd ak yéen ci émission fàttali ngir gën a mën a xamalaat soppe yi ana fan la ñuy teg seen tànk ba mën a jokkook doomu borom bàmmeel bi waaye tey nag dañ koy daal di door rek ñi nga xamante ne dañuy bëgg a def seen ay transaction pour jaarale seen koppar mën a amal seeni ay consultation wala lépp lu ci wax sang bi ñooñu tey ana lan nga leen di xamal. waaw ñi nga xam ne dañuy def bëgg ku leen defal consultation bu dee li nekk Sénégal ak li ko wër yëpp dépôt Orange Money rek laay jëfandikoo pour mu leer jëfandikoo ma beneen transfert en même temps même dépôt Orange Money bi bu dee par tour la du ma ko jëfandikoo dépôt direct laay jël soo ko dugalee ba noppi ci numéro téléphonique da ngay woote ci ndaw yi ñoom dinañ la jël bind sa tur ak sa turu yaay jox ko Moustapha Ndiaye moom dina jël tur yi indil ma ko ma dëpp tur yi wax ko ku nekk li muy génne delawaat ko ci moom mu wooxaat la jox la sa sarax ne la soo ko génnee ba noppi mën ngaa ñëw bu dee ñi jéggi nekk diaspora ñett yi laay jël Orange Money Ria ou Western Union à part moom jëluma beneen transfert ku fa def sa xaalis yaa koy perte ak foo ko mën a def garanti wu ma ko li may wax kay leer na nañ ku ko def beneen transfert nag jël sa responsabilité xëy na ko dégg séeréer. daf ci am ñoo xamante ne dañuy bëgg di ñëw ci dimanche bi ndaxte tamit nag dimanche bi moo nekk jour sàkk pexe ñoom itam bu ñuy ñëw ndax mën nañ xam ñaata la ñuy indaale ci koppar. kii ñëw def consultation dimanche kooku dañ koo dugal ci liste urgence yi la bokk bu ñëwee dafay dem dagg ticket urgence ñu consulter ko ci même rang ba agsi ma defal ko seetam jox ko saraxam bindal ko kayitam mu dem ci bureau enregistrement kooku mënagul xam exactement buy ñëw montant bii laay indaale ci xaalis ndax du man kayit bi ma lay bindal du man maa koy décider damay def jet ñu ne ma montant bi lañ lay laaj ma jox la moo ki nga xam ne génn na sarax ba noppi war a ñëw dimanche ñoo yem àtte kooku tamit mënagul xam exactement ñaata lay indaale parce que ndabu sangat bi temps la faaw nga agsi ba toog ma jël kayit bi liir ko laaj ñi may laaj ñu ne ma ndab sàngam laa tan ma jox la bu fekkee ne ñi nga xam ne tey da nga bëgg a ñëw pour xam exactement ñaata laa mën a ngàndaayu pour su ma ñëwee suñu bindee ndab dinaa ko mën a fay moo tax ñu waxal ne la ñi nga xam ne dañuy ñëw sax te li ñu yor matut da leen yóbbu ñu defal leen ko 2 parties pour mu oyof sa côté mais waxtu wii wala moment bii ni du man du keneen ku la mën a wax ne bu may ñëw som temps laay garder pour indaale ko dinaa dégg jaww bi nag mooy Ken Bëggul moom loxo bi dafa tàng jër waaye mënul yomb de lu baax du yomb li ma ciy daj lépp pour résultat yi juddu bu naree facilité ma far bàyyi waaye xam naa sama jom ak sama ngor xalaatut may décevoir nit moo tax en général même bu ma la waxee garab ba nga ñëw dimanche li ma leen njëkk a laaj bu ma téye kayit mooy na yaram bi def mais li ma mën a garanti mooy su ma rappelé sans bopp du ma ci génne benn bu ma indil ci balang-balang ci lay xam ne mbir yi fi ma ko teg jàll la bu benn indee benn yëngu-yëngu rek dama koy renvoyer na ko demal bureau ñu enregistré le ticket consultation nga ñëw ma vérifié waat dossier bi su ma defee jat dana ma wax ne fii ak fii la bloqué wala lii mu la wax lii moo ci taxaw kon man xam naa li may liggéey moo tax faj bi sëriñ amul lu ma ci privé léegi wallaay yàlla ak mbaaxu yaay Fatima barke kilifa defal na ma lu ne moo tax kii ñëw fii rek la mën a jaar tant que accès woo ci man mënu ma laa wax ne la lii moom nga mën a jël ci ay ndab mais fexeel ba booy ñëw bul ngàndaayoo xànjar ngàndaay loolu ko jar ay wax day leer de bu ma nekkee ci dimbal gor damay dimbale gor bu ma nekkee ci teral gor damay teral gor mais bu ma nekkee ci sàkk pexe santel Guèye santel Ndiaye santel Diop nekkal goro nekkal sët je m'en fous nekkal grande sœur prix nga may fay loolu ñëpp ko xam ci man xëy ko dégg séeréer
wax nga ak ñi nga xam ne faaw rek ñu ñëw mën a toog ak yow waaye ci sa njaboot gi daf ci am ñoo xamante ne dañoo jéggi ndox te ñoom itam da ngay jëflante ak ñoom seen ticket consultation nan lay demee. waaw xam nga ñi ngi nekk côté diaspora consultation yi dafa métti fi sama mbokk yi nekkee côté Gambie côté Maroc c'est-à-dire da ngay faram fàcce ba sonn mais dégg bi dafay des lu bari te dégg bi émission fàttali rek nga ci mën a amee yoon yi te wax naa leen ko keroog ne la nga ñëw bàyyi message vocal ne ma sëriñ bi man la diw damaa amoon soxla sàngam ma ñëw tontu la ne la sëriñ bi nuyu naa la ziar naa la bu baax bàyyil xel yaa ngi wax ak doomi borom bàmmeel bi man la kenn bëggul bu Seex Seydi Mouhamadou Moustapha tontu la ma ne la di la ñaan rek nga tënk soxla yi bàyyil ma ko ci vocal su ma ñëwee tontu la nga ñëw bàyyil ma sa soxla defaat 2 jours ma ñëw tontu la ne la sama liggéey seet uli si xaaram moo si jiitu nga yónneewaat ma bind message ne ma ticket consultation bi ñaata lay nekk nga defaat 2 jours ma dellusiwaat ne la montant bi bind ko envoyé la ko nga defaat 2 jours bindaat message yónnee ma ne ma ban transfert laa koy def vendredi juddu parce que digg lundi bi tey ñu ci question ak réponse man ak yow déjà vendredi juddu na samedi dimanche perte nga ma ndax mënoo ma jotati lundi nga jëmati su ma ñëwee lundi soog laa wax ne la Ria ou Western Union laa koy jëfandikoo bind tur bi envoyé la ko ne la soo paree foto ko soo ko dugalee ba noppi fotal reçu bi nga envoyé ma ko bu dee orange moo ne la capturer message bi nga envoyé ma ko mais mu delluwaat lundi ba mardi ba mercredi nga dugaat ci mais dafa métti ci yow métti ci man léegi yow xam nga ne même yow mu yor ndoxu siti sax laa wax bi gën a facilité wala jaaxle gu la mën a dab ci àdduna wala soxla bu la mën a jaaxal xam nga ne man du ma làmb benn mbir te seetuma ko parce que sama lépp sarax la waaw léegi loo seetu ma nga xam sarax bi mais man du ma à peu près kon kay xam ne kii liggéeyam pour ma jàppale sama bopp jàppale ko parfois nga gis ñoo xam ne ci même jour la ñu def ticket consultation ci même jour laa leen jox seen sarax parce que ñooñu dañoo am dégg ki dégg daf laa noppal parce que xam na ne sama liggéey li ci jiitu mooy seet wala saxaara bi mais dama lay baal message ne la sëriñ bi dama bëggoon nga defal ma ticket consultation wala ticket seet baal ma nga wax ma fan laa koy def ak montant bi ñaata la ak ban transfert laa la koy defal xam nga kooku da laa noppal dama ñëw bind la Ria ou Western Union bind la nom tur sangam ak sangam ne la soo paree photo ko envoyé ma reçu bi bind sa tur ak sa tur yaa yónnee ma ko bu fekkee tamit yow da ngaa nekk côté yi foofu mais li valable ci ñoom rek moo valable ci yow c'est-à-dire jël question yu bari parce que question yu bari réponse yu bari te ci biir réponse yi damay jékki-jékki yéeg fii léegi damay jékki-jékki yéeg données yi changé parce que man laaj yu bari daf may merloo daf may gêné parce que nit laa damay liggéey war naa mën di dékku nit ñi mais su ma bëggee journée bi tontu lu ëpp 100 et quelques messages vocaux war a dem tànn lu war a mat 20 wala 15 jox leen compte rendu diaspora retourné jëlaat lu mat 10 fekk génne ni seen sarax ba noppi ma waxaat leen ne la montant bi ak bii ak bi mooy ndab yi nga mën a jëfandikoo retourné waat defaat retour ci beneen whatsapp bi xool ñu defoon explication faram fàcce ñu génne seen sarax ba noppi ma war leen defalaat dog ne leen dimanche ne war laalaat ndab yi mooy ñu toll ci numéro 2 mais damay mel ne ku ñu bouleversé àdduna bi sama kaw moment boobu li ma la mën a taral rek du bëreeti parce que question yi su bëree damay lire message bi ba ko fa dem sama yoon sama mbokk mi papa ji daal na ko bàyyi li ma message lire naa message bi def na 3 jours fàtte naa ne tontu naa message bi tontu ma sax message bi parce que message bu ma lire bu weesoo 1 minute et quelque su ma ko lire du ma ko tontu dama la fay bàyyi 3 jours parce que mooy sa carton jaune te ñëw tontu la dama naa la tënkal ma soxla yi su ma ñëwee réponse ñu jàll nga tënk yombalal ma ko ma wax la fi ngay jaar nga dugal ko ci même jour ma dagg sama liggéey seetal la jox la say sarax dem sama yoon parce que man góor la bu ma war a teggee wala facilité ma jàppale la yow ñu dem mais nag parfois nga gis ñu la ñu ndax ticket consultation bi ñaan gi da cee bokk ak lépp dama lay bloqué dama fa nekk ci réponse question bi parce que am na yoo xam ne amul réponse quoi kon yow mi jéggi ndox surtout ñu nekk sama mbokk côté Gambien yi xam nga parfois wolof yi day xaw a des su ma leen bindee montant bi ñu ne ma ñaata la ci euro dama naan la man wolof laa lay faram fàcce demal nga jàng wolof bi wala nga dem laajte ku ko xam parce que man ci li ma nàmp laay waxee ak yow ñoom it dépôt orange mu ne moo gën a facilité ñoom nañ ko def dépôt yi ñaar moo am ou 502 ou 030 bi
boo ci def dépôt Orange Money dafay jàll soo paree capturer message bi yónnee ko ci téléphone bi bind sa tur ak sa tur yaay loolu jëriñ sax laaj ci ndaw yi da ngaa bëgg a ticket consultation yoon bi gën naa yomb bu dee da ngay dem Ria ou Western Union mën ngaa bind temps mën ngaa jël temps pour xam fi ngay jaar pour accès ci man su ñëwee compliqué même boo amee mbokk Sénégal yónni ko mu ñëw bés yi may consulter mardi mercredi jeudi samedi yaa xayti bu fekkee leerul nag xamatuma ci dara xaa yéen ko dégg séeréer. naam fàttali bi mu sosoog léegi yàggul waaye daanaka ñu ci bëri dañ koy daal di bàyyi xel ndax moo leen di xettali ci nan la ñuy def ba mën a am information yi ñu soxla yépp waaye ci biir loolu émission bi passé dañ ko tourné woon doon wax ci ñi nga xamante ni dañuy tàmbali jël seen ndabu sangat yi ci jour boo xamante ni digle woo ko ci biir émission bi la ñu xamee ne ñoom def nañu erreur ñooñu ndax am nañ possibilité nga def ak ñoom dabaatal. xam nga parfois di nga jox nit ndamu garab. ne ko jigéen bul weesoo ñetti fan góor ñeenti fan ñu dem laal ko 6 jours waaw kooku man ak moom ko tooñ parce que numéro de téléphone yi ngay ko wootee yow nit juróom-ñaari araf la si ngay jàngate sa bopp léegi soo composé 8 chiffres lu ñu lay wax xaraf yi dafa ëpp bu dee machine moo ko xam boo composé juróom-benn 6 xaraf chiffres lu ñu lay wax xaraf yi matut mais faaw nga composé xaraf yi mat. ñaan noonu la demee liñ la wax da nga ci yem parce que am na koo xam ne lettre am ñetti lettre la weesu ko kii lettre am ñeenti lettre la weesu ko te lu ëpp tuuru lu yées yàqu ndab biñ la jox dimanche nga xam ne lay sàkk pexe si lay tawatulu sama kanam borom si lay sukk sama kanam borom ngir mu faj soxla yi en même temps si laa am garantie pour joxe garab il faut mu leer mën naa jox garab jour yu ne. mais pouvoir bi may téye sama loxo dimanche boo ko téye yeneen jours yi mën naa faj 1000 bopp su ma paree dara du ma métti du ma yëg sana faj ñaa keroog laa gën a nekk à l'aise mais fi mu toll yeneen jours yi su ma ci amoon intervention 12 ba 4 damay yëg ni guddi gi dafay mel ni atum yàlla ci man damay sonn njaboot yi du ma may jàmm fu ne nga gis ñu manifesté wu kii di laaj fii kii di laaj fii kii di laaj fii parce que nag buñ tong-tong la ñu nekk. parce que jour bi bokku ci ñoom dañ teel sa jour pour liggéey loo leen ci suñ paree ñoom dañ ñëw laaj seen àq kii taxaw fi di laaj ñàkk dugub kii taxaw fi di laaj ñàkk ceeb kii taxaw fi di laaj butéelu biridel ñii taxaw fi di laaj tuural leen deret bu coow yi bëri sama diggante ñoom damay mujj énervé damay taal at yooyu génn dem sama yoon ba leen fi léegi kon xam nga ne dimanche laay joxe garab moom gën arrangé parce que man mooy tax ma nekk à l'aise du ma am lu ma naqari yow si laa la jox résultat nga am li nga soxla léegi soo demee laal ndab bi altina garanti wu ma ko boo waroon am 100 points 49 points ngay am 50 ans yi dañ ko jël garder boo waroon am garantie ci 3 mois pour ñu vacciner yaram bi ci 1 mois lañ koy vacciner pare ca ci moment ba nga gis ne soo xasee su 1 mois yi nag nga am retour yëg ne sama yaram bi dafay commencé di diis léegi su ma tëddee damay biddanti en même temps fan yii sama xol du neex affaire yi commencé dëgër fekk yëg na jour yi lay wax da nga ko dépensé ma ne sarax bi ma joxee ñoom dañ ko dépensé mu tax faaw mu leer na ne yow mu fiy ñëw même fayal lu ne ci xaalis mais benn ndab garab bu ma la jox amul droit laal ko bu bésu dimanche parce que man liñ ma wax laa lay jox soo defee sa suwaaw bopp garanti ko léegi su fekkee ne laal nga garab yi beneen bés bu dul dimanche mais man dama lay bindal kayit rek ne la demal bureau enregistrement ñu defal la ticket consultation nga ñëw soo ñëwee du ma la laajat ñi ma ànd ak lay laaj ñu naan ma ndab bi jël na 51 points yi ou ba nañ ko fa bu ma defee jat ne sàngama moo ci taxaw dama lay bind laat beneen ndab da ngay dem fay ko parce que ndab bi ma la njëkk a jox man lim laaj ci sarax dama ko génne ba pare lim laaj ci dog def naa ko ba noppi su amee problème sa diggante yàgg waa faram fàcce kooku yéenul seen biir la mais man li ma warloo ak nit def naa ko soo ñëwee dama lay bindal ndab nga dem fay ko jékkuloo ko man la demal ba 6 mois yi jeex nga ñëwaat parce que sëriñ bi man amul lu may prouvé ci faj lu ne def naa ko ci faj amul lu may prouvé ci faj ci ñaari at yi ma taxawal ci faj yàlla rus na ma ci ba lépp marta na ci nit def na te 30 ans 60 ans ci faj li ma réalisé wu ko au nom de quoi kon kenn du Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha jàmbaar pire la të ku may nga raw barki yonent bi kenn du moom kenn du doomi maam soxna Sofiyatu dem ji jàmbaar pire la xaayaan ko dégg séeréer lay ndeysaan yàlla baax na au nom de quoi
kenn buggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ñi ko xam ñu ci bëri ñu ngi ko xamee daanaka ci chaîne YouTube mu mel ni fi mu toll nii nag chaîne YouTube bi rek toyul ndaxte dañ ci gis yeneen soppe yoo xamante ne dañuy faral di jël ci li ngay wax di ko def ay extrait di ko yóbbu ca ci Facebook ba waaye daf ci am beneen boo xamante ne moo gën a marqué suñu attention mooy ndaw yi nekk ci TikTok bi te saa yoo génnee wax rek ñu jëlaat sa kàddu yu rafet yooyee daal di koy dugalaat ci TikTok bi ngir gën a mën a fësal say wax sang bi ndaw yooyee lan nga leen di wax. waaw ñoom day farata la nag tey ma sant leen bu baax en même temps ñaana leen yàlla bu baax luñ ci def rek yàlla na leen yomb ndax wolof day faral di wax ne ki la sopp wala ki la yëg moo la sonal. maa ngi ciy jot sax benn soxna di ma wax ne ma santal bu baax mbokk yi ne ci TikTok bi ndax li may gis léegi ñuy dagg say extrait di ko dugal dafa bari trop ma ne ko yàlla na yàlla fay leen yiw waaye tamit gàcce ngaalaama abonné compte Ken Bougoul TV ndax wax dëgg yàlla gis nañ ne chaîne la boo xam ne ñun ñoo ko moom waaye dama naan alalu ñoom la parce que Ken Bougoul TV defagul 2 ans mi ngi ci 1 an quelques mois te jàpp naa ne lim liggéey ci chaîne def na fi 20 ans liggéeyu ko kon nag mboolem abonné bu nekk ci compte Ken Bougoul TV yàlla na borom bi taxawu say mbir ku ci am njàqare yàlla na borom bi teggi ku ci am tawat yàlla na borom bi faj ku ci poosé dara nekkut yàlla na borom bi def ci dara bàkk naa leen sargal naa leen yàlla na yàlla fay leen yiw xaayaan ko dégg séeréer. sang bi ana nan ngay tàggatoo ak ñi lay suivre. ma bàkk tey sargal rek ki ma amul ku dul moom mu di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha di ñaan borom bi dundam amal na njëriñ lool umma islamique yàlla na borom bi dundal ko junni at ak ñi ko yéene wa ma salik alalay bi asisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñun itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen joxaat rendez-vous ci seen beneen émission fàttali di ci ànd ak doomu borom bàmmeel bi ñu gën ko xam ci Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Ken Bougoul bu Serigne Moustapha. yitteem moo yegg ci lu mu mën a doon. bu la ko wax ak kenn wax kook man ba noppi. ma di leen ko ñaan yéen njaboot ci waaw ñu bàyyil ma ko xel rek. yéene yu rafet rek la am waaw.